waaw mbokki Sédhiou asalaamaaleykum. dinañ ci wax lu gàtt. dama waxoon candidat Bassirou Diomaye Faye ne que jarul ñu ciy sànni kàddu parce que fi ñu war a dem bëri na te temps bi gàtt na te xam naa ni comprendre ngeen ñu waaye xam naa ni kenn ku nekk ci yéen namoon nañu wax ak moom tuuti moo tax dañuy sori. balaa may commencé wax ci li ñu andi fii dama bëgg a wax ak waa état bi muy ministère de l'intérieur nga xam ne moom moo am responsabilité sécurité candidat bu nekk campagne électorale la ñu nekk nit ñi mën a doxal seen campagne. am nañu ay pexe yoo xam ne ñu ngi koy lal diggante Sédhiou ak Kolda ngir fas yéene dañuy attaqué suñuy caravane. commencé woon na kii ngeen gis ko nii ba police yi doog a ñëw dina ci biir kër gi xam ngeen ñan la ay waaye ma bëgg a wax Sénégalais yëpp nag que ñun on est en campagne électorale. on va à la rencontre des Sénégalais wax leen suñu programme songuñu kenn dóoruñu kenn xeexuñu ak kenn waaye nag ku daal suñu kaw am nañu droit défendre loolu dañ leen ko yàgg a wax ba tax nag yéen la jeunesse sénégalaise ñu ndeeruñu ay milliards yu ñuy recruter ay nervi ñun yoruñu ay milliards les jeunes yem leen ñii dañuy def seen liggéey ils sont là pour la sécurité su ngeen leen tàccuwul bu leen leen yóbbu c'est leur travail. dama wax ni ñun yoruñu ay milliards yu ñuy recruter ay nervi pour ñu dem xeex yi waaye nous avons lu ëpp loolu mooy nous avons la jeunesse sénégalaise et le premier responsable de la sécurité de la caravane Diomaye président mooy bërëb bu ñu dem les milliers de jeunes qui nous suivent yéen ñeneen les premiers responsables de la sécurité de cette caravane. kon may wax rek ak ministre de l'intérieur ndax caravane bi amaana mu mun a daje caravane suñu waajooju fii ak Kolda. du lu ñu calculer du lu ñu programmé en 2019 man mii daje naa ak candidat Macky Sall biir Ziguinchor muy sama dëkk dóorantewuñu saagantewuñu kenn attaqué wu ko fa ku nekk def na li mu war a def continuer kon loolu mooy campagne électorale. la ca des nag moo wax ak yéen waa Sédhiou président Bassirou Diomaye dama ko waxoon ni bul tudd kenn bëggul. am na kan mooy kenn bëggul mooy koo xam ne ñi ko tànnoon def ko candidat sax bëgguñu ko. président Diomaye sera président de la République incha allah fii ak dimanche bii di ñëw semaine moo ci des. président Diomaye c'est un homme réfléchi et structuré xam-xam lay wax moo tax ma ne ko foo dem jukkil ci sa programme nga wax ko gars yi politique bi nag bàyyi ko mbaa gars yi xamante ne ndax ñoo ngi lappi ne dañ may attaqué waaye man mënuñu wax lu ñu waxul ci man c'est fini mënuñu wax loo xam ne waxuñu ko ci man te wax nañu ba seen gémmiñ ñi tokki te tey laa gën a siiw ci Sénégal yi. président Bassirou Diomaye borom xam-xam la nit ku tey la nit ku day la mënuñu am président bu gën boobu fi ñu toll nii moo tax ma ne ko nekkal à la hauteur du futur président de la République dans une semaine incha allah ñun dinañ def de reste moo tax waa jooju pareegu ma ak moom commencé guñ sax bay pare mais tey du ma wax mbiram fii li ma bëgg a wax waa Sédhiou rek
waa Sédhiou vous êtes des actionnaires privilégiés du projet parce que ñun projet la ñu wax dama fay ñëw élection 2017 kenn xamuma woon Sédhiou ñu sillonné fii yor suñu ñaari pick-up waa Sédhiou naan kii mooy kan sax ci candidat yi yàlla may ñu lu bëri fii may ñu presque dara ñu continuer liggéey bi ñëwaat fi 2019 waa Sédhiou ne ci diggante bi ñuy dugg assemblée ak 2019 waa Sédhiou découvrir ne am na lu bees ñëw 2019 nekk fi deuxième tuuti lañu ki nekkoon premier rawee ma ñëwaat fii nag 2022 ne leen waa Sédhiou yéen amatu leen droit voter lu dul projet bi de manière majoritaire fii la ñu dayoon ci place bi waxtaane ko même caravane bi lañ defoon ba egg si fii ñu ñëw Sédhiou jox ñu majorité ci élection législative ngeen am seen doom muy Mohamed Ayib Daffé du ma wax Sédhiou de waaye Sénégal yëpp laay wax est-ce que Mohamed Ayib Daffé mii taxawaay bi mu taxawee assemblée est-ce que décevoir na leen kon xam ngeen ni moom c'est l'incarnation du projet même Mohamed Ayib Daffé taxawee na taxaw boo xam ne ba doy ma man ma jël ko def ko sama mandataire pour élection présidentielle kon yéen waa Sédhiou liggéey boobu nga xam ne démarré nañ ko te yéen Sédhiou ngeen jox ñu majorité fii ci élection législative moom la ñu war a yeggali dimanche prochain est-ce que Sédhiou mën na def lu wuteeg li mu defoon lu ñu war a laaj kay mooy Sédhiou dafa war a doubler li mu defoon moo tax fii li ñu fi bëgg fii Sédhiou mooy nu mu tuuti 65% nu mu tuuti 65% au soir du dimanche 24 mars 2024 inch'Allah kon yoon bi gudd na waa xam ngeen 100% dafa xawul méngoog démocratie nañ leen bàyyil tuuti kon nañ ko def 85 nañu Sédhiou jox 85% jox leen ko président Bassirou Diomaye Faye ma garantie leen nag à partir de dimanche boobu Inch'Allah ce sera le début du changement véritable du changement structurel sàcc alal réew mi jeex fi jël réew mi tey la ko waat ci réew jeex fi alal réew mi ñu tey ko ci réew mi séddale ko de manière juste et équitable kenn ku nekk la ci wërsëgam mu jot ko c'est ça le projet Pastef kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant xam naa ni namoon ngeen ñu waaye ñoo leen raw kon waa Sédhiou namoon naa leen asalaamaaleykum. Merci Seydou.